Samba yaa ni ngaan laale baaxu ko jàmbaar yaa ngay waaja laale le 16 février ci arène nationale mbokki amateurs yi Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée di saison 2024-2025 Albourakh du ñu def lu ndaw mukk pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaagoon Ama Baldé doomu Falaye Baldé l'enfant chéri de Pikine moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis xale bi nga xam ne amagul benn défaite 13 combats 13 victoire bu jugee Parcelles lépp jóg xeexu njaago day jeexam du jeex nañ ko laaj pël bi waaye mbokk yi beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose le Cobra de Fass l'enfant chéri de Ndakaaru moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago or bi doomu jàmm gën cey boobu combat arbitre bi laa yërëm mbokk yi bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak caatu yoof le duel des lébu ñang baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall ndigal jàkkaarloo fa ak bulldozer Mbacké Faye jàkkaarloo fa ak soq bu ndaw loolu yëpp nag mbokk yi ngeen mun ko am en live pay per view ci seen affiche.com ñi nekk Sénégal 8000 francs lañu ko mën a jëndee ak les paiements locaux waa diaspora bi 15,99 euros donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet port autonome de Dakar jus Noël mi xew ci jamono Sénico La Lonase Patisen Sips Cracks chocolat Dilia thé Flécha dibiteri Uba huile J'adore les bouillons Adja entrée supporter 6000 francs amateur 15000 francs loge 25000 francs annexe loge 75000 francs cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk jaarama Albourakh jërë ngeen jëf mbokk internet ñu ngi leen nuyuwaat bu baax a baax di leen ziar di leen joxaat seen wàccuwaay bu wër di ñaan Sénégal yal na fi jàmm yàgg ñaan Sénégal yal na fi jàmm yàgg ñaan way dawlu yi suñu borom yërëm leen te xaar leen te àjjana yi firdawsi ñu feebar tëri si hôpital yi si kër yàlla suñu borom fëgg seen bopp rawatina caabi féetee ginnaaw yàlla suñu borom may leen liberté ndax liberté dara dàqu chambre une ba fi mu yem rek 14 raisons yi fépp fu détenu nekk rek ñu ngi lay ziar bu baax a baax di jox sa wàccuwaay bu wër Cap Manuel chambre 15 ma ne di ziar bu baax a baax a baax di jox seen wàccuwaay di wax sama gars yi mi ngi noonu tey ñëw jëmbal benn bana certifié xale ndaanaan mu jëm la 15 journée Gora Ndoye production tey ñëw seet si ko Fils de Leuz lan moo ko waral ak lan moo indi turu Fils de Leuz lépp dina leer Fils de Leuz ziar na la. waaw doo lay ziar ginnaaw bu ñu sant yàlla jëlee si yonent bi sant suñu ñaari waajur sama papa fu mu tëdd yàlla na yàlla yërëm xare koy àjjana yi gën a kawe mooy loolu. di bëggee ñëpp nag ñu fi teew ñëpp waaw mag ndaw ama seen fay grand frère boobu ba léegi ñoo may taxaw. waaw dinañ wax ne Fils de Leuz si li bu yemb la kenn xaju si. dégguma Fils de Leuz. si li bu yemb la kenn xaju si. booy bu si dugg na lay tuuñ nga génn. si li bu yemb la kenn xaju si. bu ne dégg naa ko bi moom nga soog a dégg. booy bu si dugg dama lay tuuñ nga génn. Fils de Leuz si lamb màgg bëri la wala dafa judd fekk ngembul si kër gi. dafa judd fekk ngembul si kër gi. waaw ay grand frère jaaroon fi nag mooy loolu mais xale màgg na waaw di wax ne yëmbal lañ ma gën a jàppale ak surtout maa sama gox samay grand frère am na grand frère fi jaar am na mu demee. mais waaw maa leen ñaan grand frère nañ ma teg loxo. da nga amoon mag buy bëre. am naa mag buy bëre. mu tudd. volcan la tuddoon. la tuddoon ñu xam ko Tonnerre de waaw yàlla dogal moo loolu xale bu màgg nag juddu fekk fi ngeebali. moom daa bàyyi bëre wala si lan la nekk. non daa bàyyi bëre instant mi ngi si métier am. kon ancien gloire la. ancien gloire la waaw tey waaw booy bee màgg ñëw ko waa mën a suñu waay. est-ce que xam nga sa mag li mu def si làmb mbapat fii. est-ce que yaa ngi dabu loolu. maa ngi dabu loolu ndeysaan fu ma génn taxaw danaa ma sama bëre rek lay def waaw ma ne leen waaw rax ji màgg na incha allah lépp waaw grand bi doon def rek rax ji na def lu ko raw waaw. lan moo waral Fils de Leuz. Fils de Leuz ndeysaan sama papa dafa nekkoon jàmbaar di ma taxaw côté bu ne musuma manqué dara ndeysaan mu tey ji yàlla mu génn àdduna ma dee sama grand Leuz. bañalu ma dara ba may waaw lu ma joxañ ma da yére sax bu ma ko solee yàlla ak moom la bari Cheikh Modou Kara fu ma munti nekk su ma doxee sax benn heure bi moom moo may jàpp ko lu xool si lu ma ne mu may jox ma lekk mu may jëndal yére moo may toppatoo booba léegi mu la waroon ma jël jukkal bi tur amul léegi waa tuddee sama boobu Fils de Leuz waaw fépp papa doon ma féete wari mu fay féete woo ma amaana jooy ma sax bàyyi ndax moom Serigne Bamba tey su ma naroon dugg si lu ne su ma xalaatee damay reculer góor ëpp ma fit góor ëpp ma sañ-sañ mais amaana daa am looy daw ak maara bi sama yaay jàmbaar la barki Cheikh Modou Kara idi sama yaay bu génnee fii di yenn pan bi di dem pour jaay lax su ma xoolee sama ronga day bëgg a tuur heure boobu day fekk may matinaalu bay tourné di ko fekk maa koy yenn barki Serigne Bamba daaw ba ren ñu ngi nga ci gaan dañoo waaw sax newee dañuy inondé waaw xoolal lii dañoo sonn si adduwaas yi te day jeex. xam nga li la ko mën a may. focus rey sam bopp bu gars yi nekkee si ginnaaw doo xalaat dara. fii yëkk yu mag yee fi nekk fii amul sa caaba tardé ma la sum waay ma fiyaa baani sekaasa muy daw ñun kanaara rek moo ñu yem mais du góor yàlla. nga jëm la 15
nga jëm la 15 ndax xam nga xale bi nga am. kooku mooy loolu kooku du pelañaa. pelañaa la de. tux mbalit baa ngi nii man la tux mbalit gën la wopp xanaa tux mbalit si pelañaa la yem yow. ndax xam nga ko la soxla ma kaa sax xam kooku la laa seq mu arbitre na prix ma dakaase ko. booy maa moom sax du géem. dafa mel ni ñeme woo ko moo tax nangu wax turam. booy amul lu may dugg man amul lu may bàyyi xel. ñeme woo ko moo tax. amul lu may bàyyi xel ci góor. moo ko la ko tey ñeme woo ko moom. barki Cheikh Modou Kara yow mi ñeme wax turam. booy pelañaa doo dawul dërëm booy boobu. pelañaa nag la boobu laa bëggoon dégg xam nga tax pelañaa la. kooku du ñombe idi Serigne Bamba nee naa la tux mbalit baa ngi nii. arbitre siffle ñu viré ko korok. korok moo ko fi bàyyi kooku du dossier dama ko yóbbu sellur bi doo ko korok perpète laa koy dóor korok day nekk sa ginnaaw di wax rek. kooku perpète laa koy dóor korok day mooy loolu day am lu day sedd sax mooy loolu. lan lañ mën a xaar bisu la 15 sa digganteeg moom. bisu la 15 kooku mooy loolu idi loolu du sax wax barki Serigne Bamba maa wax am booy su ma ñëwee déggoo ma de benn jooy la. idi dama kaa laaj mu ne ma leen laa seq Fils de Less arbitre ci loxo ma duma ko ba mu tëdd. duma ba mu tëdd loolu xale bu ndaw la koy def. nee na lépp lu góor di am moo la ko ëppale moo lépp doole moo la dàq boole bu dee fit waxaale wuñ ko. barki Cheikh Modou Kara laa la idi booyow arbitre ne prix ma dox si kawam. déggoo ma de cub ko cub yi métti jàpp ko daan ko jël bu mu din musul daan si arène nationale man maa koy daan idi man maa la wax lii tey taxal téere jël bu musul am si arène maa koy indi barki Serigne Bamba Mbacké musul am arène nationale yaa koy indi si nan si lu wóor rapide jàpp la jaay la doole nooxu la nooxu la humilier la war na la dawoo dërëm garaaw amul jàmbaar jàmbaar yi ba ngay yëmbal ñun yëmbal lañ dëkk de bu nee ba yow mal xëy am si yàlla drapeau yëmbal lañuy yëkkati bu la nee foo jógee ñu ko yëmbal c'est que xam nga yéen waa ko ndax amoon na jom si waa Grand Yoff nga waa Grand Yoff ni ñu fi def sama barki dem moo Njaay Papa la Grosse nga ne grand bi mais booy maa gënañ amoon leen jom si waa Grand Yoff grand bi jàmbaaram moo ko dugal si loolu laa lay wax nii bëre na moo humilier gan gi laa lay wax dama ne amoon leen jom si waa Grand Yoff yéen non grand baa ñu waxal ñun yëmbal lañ dëkk bu ñu wax sa wax yooyu ñun yëmbal lañuy daw deret yëmbal mooy daw suñu yaram ñun baa ñu xel nit muy feneen ak feneen fii danga ma ne ay jàmbaar lañ bu jour ba Zarko indi ko Grand Yoff yëpp topp si ginnaawam ma ne la naka béyu Grand Yoff indi laax bu ñëwee day daanu xanaa doo dégg yow ma ne la ñun duñu bàyyi suñu tool ba léegi benn béyu jógee si àll bi ñëw di ko yàq béy benn duñu bàyyi suñu tool ba heure bi benn béy ñëw di ko yàq laa lay wax nii ne Zarko ne naa la ngemb Zarko barki Cheikh Modou Kara bu ñëwee ma daanaa la ko bu ñëwee taxaw ma daan ko yaa ngi tooñ ko bëri histoire de Zarko du ñombe dawul dërëm fii lay nekk si média di man suñu waay di poxaleeru dawul dërëm maa ko wax man Fils de Less xale bu ndaw bi saw mbaam dañuy dundal Zarko noonu la demee nag dawoo dërëm mais Fils de Less yow lan la dafa am lu ñu la déy wala lan la deewuñ ma dërëm waaw sant ak sikar rek mooy toog muñ daw gàcceeg deewu ñaaw kenn du la wax ma cënd sant ak sikar mooy toog muñ daw gàcceeg deewu ñaaw kenn du la wax ragaluñ dërëm sa première sortie nekk la 15 si wàccaay fan nga si toll waacaay pare nañ si lépp dëgg ma ne ñun foo ñu piquer ni wuyu si la cap muy daw dëgg ma ne Fils de Less si la bu yemb la kenn xaju si la moo waral Fils de Less si la bu yemb la si la bu yemb la kenn du si dugg ku si dugg ma dégager la dëgg ma ne man du ma may benn fii du yoon bi benn booy du fi jaaree maa leen gën a tënk foofu idi bu ñëwee bëre ma bëre loo ko ba mu xoox ma noo ko daan ko bu ñëwee xeex ma noo ko ba mu day daan ko idi kon la fay def du fa def dara léegi yi neex yëpp maa nga def stade bi ñëw daanu ñibbi ñëw daanu Souleymane bu dee dégg naa ko naa bi moom maa ngi koy soog a dégg idi booy dawuñ dara ñun ay kanaar daguñ yëm ñu oxay wala baabul xeer yi nii non non ñun ay jàmbaar lañ mooy loolu ay saa dagge non non ak waajalees waaw mooy loolu pare nañu lépp du tan jéggi na sa digganteeg booy sa digganteeg booy sama digganteeg booy yàllaa wax dogal ba ñuy nekk mbocc ba léegi sama deret a ngi nii Fils de Targa kii maa ngi ñoo ànd si lépp waaw te retour de Fils de Targa nag mooy loolu nañ ko xaar gone yëpp Serigne Bamba retour de Fils de Targa noonu la demee sama deret la sama simo la kii boo ko gisee rek gis nga ma sama logo nag Bébé Talfa muy bëre le 9 le 29 maa ngay ñaanal ndamul seddu guy sama deret a ngi noonu code 2 bi moo fa am loo ko ñaanal doy barki Cheikh mu jàmbaare ngi noonu gaynde nga sigil yàlla xa ndam la jik ay ñoom Arafat Poutine boo yëpp ay jàmbaarañ boobu ba léegi ñooy ànd si lépp saabu ndaw yàlla na ko yàlla may ndam lu seddu guy Grand Jo waaw yàlla na ko yàlla may ndam lu seddu guy la 9 mook buloo day bëri la 9 jàmbaar la moom tamit yàlla na ko yàlla may ndam lu seddu guy Papa Lagro sama grand boobu ba léegi ñooy andi matinaa lu def si lu ne Serigne Bamba su ko neexoon tey daaraan booy ay mbocc lañ demeewul noonu mais fajar teel la ñuy yee teg ñu lu métti barki Seydou Naa Mohamed caat borom la Thiès borom la première maa ngay ñaanal ndam lu seddu koy jàmbaar ak doon Baye Fall dëgg
di bëggee waa araba yëpp nag maa ngi woo yëmbal yëpp asek naa Serigne Bamba kalaamu waaw moo jàpp njaxat baas bi ñu ngi koy xaar ah kenn du la sell Tafa Kara yow kenn du la wax maa am na fu ñu jaaroon yow jàmbaar nga mooy loolu nag yàgg nga see jàpp mais tey da see gën a raw. dafa am lu ma la bëgg a laaj tuuti balaa ngay egg si wàllu sant beeg gërëm dañoo gis ne fi ngeen dëkk nii bëri woon na mbër yu fi nekkoon waaye seen carrière dañuy jékki-jékki gis mu sooxe est-ce que yow yaa ngi sóoraale loolu ndax bëri woon na ndaanaan yu fi nekkoon ay Cœur de Lion ay Dogo Sell bu ndaw Jo Papa Lagrosse bëri woon na ba sa mag est-ce que yaa ngi calculer loolu. mais tey jii ndaanaan yëpp ñoo ma encouragé ñoom ñëpp tey jii ñoo ma wuyu si ndaanaan yëpp ñoo ñëw pour teg seen rakk loxo ndax xam nañ lu fi ne. xam nga ñoom li tax seen carrière demul xam nga ko. xam naa ko bu baax. ba loolu nekkoo si. non nekkuma si tey ñoom ñoo daw encadrement xam na booy bu bëgg na chaque jour maa leen romb entraînement ji xaaruma nit ci dara maag sama lonko fajar teel la idi bu ñu amee combat yi entraîné bu ñu amul combat yi entraîné barke Serigne Bamba caatu marin jàmbaar la caatu marin chaque jour mooy loolu da ciy jàpp sant waa marin yëpp nag amoo seen fay en moo jàmbaar gi noonu waa café gi di sant yëmbal yëpp waaw ñun yëmbal lañuy tiitaroo fu ñu munti nekk ñun waaw dara yëmbal mooy daw suñu yaram Omar borom mbaar bi mbaaru sëñ Fallou foofu kanaara du fa toog Omar mooy loolu yow jàmbaar nga kenn du la wax ma fi yaa déranger bi juma waaw borom dëkk bi maa lay woo yàgg nga see jàpp gaan mooy loolu ree borom arekaar yow kenn du la wax laxa yow jàmm si yow rek korog mooy loolu dente nañ fajar nga am loo ma nantal waaw di la wax ne waa sarax laa mooy loolu yàgg nga see jàpp leen si maa ngi woo yëmbal gi yëpp Omar jàmbaar la Omar Baye Ginaar Omar Pël barke Serigne Bamba waaw Omar waa yow day métti rek mais doo dee bëree ñu ngi lay kàmbal mais dërëm du xew yow jàmbaar nga bu ragal dërëm. xanaa ma ñëw balaa ngay tàggatoo ma tourné. Lagrosse ziar naa. maa lay ziar Idi. waaw sant bu baax a baax. ngeen jëm le 15 ngeen war a yóbbu seen rakk ngeen gis ne yéen fi ngeen jaar est-ce que yéen a ngi koy encadré. waaw maa ngi nuyu yëmbal gi yëpp di leen ziare ñu fi toog ñëpp. waaw di wax ne loolu ñu ngi koy sóor bu baax a baax. waaw booy bi mooy si lu mu war a nekk quoi. booy la boo xamante ne si nii mosul doo dégg benn grand frère bu ne la booy bi am na ak moom fii malentendu ku xewle tamit mooy fa man dama koy mbëkk làmb yoo xam ne mosuma kaa xalaat mbëkk ko fa foo dem fekk ko ci biir Baay Faal yi waaw kon kooku ñun dañ koy gunge ñaanal ko yàlla may ko ndam bu seddu guy bëre boobu nag baax moo tax muy wax rek yëmbal dëkk mosu ko yeb waaw. fii non amul. yow dugg nga fa ñàkk Marley dugg fa ñàkk. maanaam ñun suñ philosophe lenn la quoi ndam yàlla da koy maye mais fulaak fayda dinañ fexe ñu wane ko waaw te ñun loolu la ñuy sas booy bi fulaak fayda rek lañ soxla ndam yàlla moo ko yor mooy xool ku ko neex mu jox ko mais fulaak fayda bi ñu soxla gis ko si moom ñun moom lañ ko toppee moom la ñuy xaar si moom mu ñëw libéré otage yi fët ñu dem waaw. Lagrosse mooy si lu mu war a nekk mooy si entraînement am maa ngi liggéey matin soir di ñaan yàlla li nekk suñ kanam yàlla leeralal ñu ko waaw Aziz di ko ñaanal moom tamit mu ñëw ak jàmbaar la ñoom ànd bi ñuy ànd nii yàlla na leen yàlla boole ñu gën a ànd waaw ndax ànd bii nii mooy seen doole ñun nii lañ àndee ba fii ñu yegg si nii waaw lépp loo xamante ni si ñun sooy noon ko booy nii bakkan lañ si teg waaw ku soxor soq ku ñaan yalwaan soq ku ñaan yalwaan ñun Samfal la ñuy dund ixsaan yërmande moom la ñuy ànd ak ñëpp le 15 dinañ xam ne kulu naa yi ñëw nan jëlal ma lii si ginnaaw kulu naa bàyyi nii ñoo koy indi waaw ñemet dee pare fépp booy bu bis baa lu fa neex bërëda moo ko def loolu moom maa la ko wax waaw ba le 15 incha allah. balaa ngay tàggatoo dégg nga li la sama wax Papa Lagrosse. non Papa mooy loolu jàmbaar la quoi tey moom lu ñu wax rek ñoo nekk si man ñoom lu nekk si ñoom waaw musiba ante moo nekk si man. musiba ante moo nekk si man. gënal musiba gënul musiba ante moo nekk si man. man seytaane laa man waruma jàmm de man fu ay di nekk rek laay dugg musuma nekk fu am jàmm non ñun biri wi rek. parce que Serigne Bamba biir yi moo ñu gënoon lu ñu am suñu àdduna. dañuy dundal. yow ba guddi jàpp wàññi bi yëngat bool yi. kër gi laay dóoree marto. nkang kër gi yow. kër gi ñëpp ay jóg. nga boo daanalee boole gars yi ñu jug ranger ko non ba kër gi ngay miir bi foo dóor ay aw. kang.
ñun tàppatuñ dërëm ba Sëriñ Bamba. balaa ngay tàggatoo yow foo nekk ban équipe nga nekk. man équipe yëmbal Maré laa ne. ku seen course. Mor Fall Mor Ñombe moo suñ kosu. waaw Mor kenn du la wax jàmbaar nga waaw jantal grand la. champion ngi noonu. mbër bandi géew ya fa lañ nekk. noonu la demee nag Mor waaw foofu équipe boobu ragal du fa dugg seen suñ grand booy Diop. champion la Diop de barke Sëriñ Bamba boobu ba léegi mu ñuy taxawu chaque jour ay Siteu bu 205 Pàccu jàmbaare ngi noonu yalmin barke Sëriñ Tuubaa yow jàmbaare ngay mbër waa 205 yëpp maa leen di woo si làmb ji barke Sëriñ Bamba suñ papa Diop waaw booy Diop ñu ngi lay woo si làmb ji booy Diop de papa Lagros waaw ñu ngi koy woo si làmb ji mooy loolu ay ñoddi grand frère yi boobu la ñu siy jàpp ay aale sama grand ay Omar barke Sëriñ Bamba ay joxalaay ay Bamba gaz mafia bi ay soq mafia bi yëpp maa leen woo grand frère yi aara kara yàlla ko yàlla génnee suuf ne barke Sëriñ Tuubaa jàmbaare gi noonu ñetti jullit day yokk ay maxaama mbaa muy sipp ñaar te bi sip xëyaama mooy loolu gaan aara yow mooy loolu jàmbaar nga barke Sëriñ Tuubaa maanaam liy cat la rek amaanaam nu mu demee mu fi yaay waaw maa ngi bëggee boo yëpp barke Sëriñ Bamba buntu biget ba tëli marin ceeli muy naa bi kenn du la ndox ma fi yaa goon bi day daw rek bu lay ragal dara maa ngi sant boo yëpp ay wëz ay baaliw tafa Saalum maa ngi bëggee boo yëpp booy ay jàmbaarañ ba bu la ñuy jàpp baañ ay napaj wëz iseenu ay lanjaay ay juma mooy loolu Pa Modi kenn du la wax yow Pa Modi borom seeraas ay daam seeraas kenn du leen wax yéen mooy loolu xam ngeen lépp ay Malick Niass waaw kenn du la wax Fallou yow yaa ko fa am day daw rek kenn du la wax yow mooy loolu maa ngi woo yëmbal yëpp Sëriñ Bamba dina seen doom laa seen rak laa surtout maa sama gox dañ ma jàppale bu baax parce que Sëriñ Touba buñ ma jàppalee gaan góor du ma war billaay wallaay wa taalaay góor du ma war buñ ma jàppalee góor du ma war Sëriñ Bamba xam luñ bëgg nga tàggatoo ko Sampa. non tey si màggal sëñ Fallou bi la. moo tax nga may mooy loolu. léegi may ñu ko ñu tàggatoo ko. nga lañ jox papa may ñu ko. non yoxal papa mu njëkk. Souleymane kon papa mooy tàggatoo. Lac Rose ñëwal nga tàggatoo. waaw jëlal rek wa sallallahu taala ala sayyidina wa maulana muhammadin wal alihi wa sahbihi wa sallama tasliman hadha madlabul sifai fi tawassulihi ilallahi tagala bil mustafa sallallahu taala hamdan li munzilin dana wadai wa munzilin sifai wa dawai man amara al ibada bidduai li yatfawu bi anil balai summa la man ngay summa sazamara yabrah bila buthin wa faza bil khara muhammadin tabibinal akimi aska salamai rabbinal karimi wal alihi wa sahib zawil halai mahtajazul askhami lisifai haza wa inni yawma zu aw jai mubtakiyan aw nal mujibid dai man falu wa astaki ilayhima min ad-dara had masaqta urani mutadar ya rabbana ya rabbana ya rabbana ya rabbana ya rabbana itfa durrana man falu bi jaay khairil alamin akrami summa biyum ni ramadan al azami budul woon ak lu nu yees te xeebu kon danan saxi ay laaf te naan jërëjëfe Maam Fallu dëgg waaye sama gaay waaw zaahiran wa baatinan rek billaay mooy loolu noonu bu ñëwee maslaa wuñ ñaanuñu noonu la demee dañuy ñëw ne la indil lan lay def ngay dagi billaahi wallaahi noonu la demee nag billaahi xalaat ñaax la nag indi lan lay wax ñaanuñu waaw noonu la demee nag ay su ma la ko dee su ma la ko waxee lafañ ku ko diw yaa ko tooñ boo ko saraxul baaka ak pus-pusam rek mu dem xalaat ñaax la ay su ma la dee ay su ma la ko waxee lafañ ku ko diw yaa ko tooñ boo ko saraxul rek baaka ak pus-pusam mu dem kenn du la wax lafañ du tëmmir day daw rek lafañ du tëmmir yow pere ñaa buñ la jàppee si laamu ñi ngay jéem a daw milieu dañ lay damm buñ la tàncee di nga xam ne waaw mooy loolu lafañ du tëmmir noonu la demee nag xalaat perte la jëmoon nañ dëgg ñun buñ xalaatee dañuy tooñ am na toor am na ñoora Pelaña yow doo dërëm yow Pelaña barki Sëriñ Fall doo dërëm
li la jàppee nga xam ne doomu frontière ñëw ku jaaxle fa nga jëm frontière lañ dëkk ñu Saalum ragaluñu barki Serigne Touba Fidèle bii ragal ñu koy kirim fii war na Serigne Fallou Mbacké ku jaaxle fa nga jëm frontière ñu Saalum lañ dëkk bu ñuy ragal di tooñ barki Serigne Fallou Mbacké bu ragal dara ñooy sa ginnaaw yow. Bele ñaa doo baaf doo ceeñ kulus damal sangu ji nag duñ la ko waxaat ñaari yoon gis nañ affiche yi nag sa bopp bi noonu la demee nag doo baaf doo ceeñ kulus bilaay walaay taalaay noonu la demee Bele ñaa bilaay walaay taalaay doo bani doo kacaba war na Serigne Touba bu la jàppee sa karfe balaa bi lay damm yaxu bun bi bilaay walaay taalaay dina la ñee ma fi a ceele bi naaw yi daw ñu dërëm ñu ay cedoo lañ bilaay walaay taalaay ay bani lañ wala nag yow dawoo dërëm dawoo jama dawoo naar ni ko yow ti ora bilaay walaay taalaay yow ti ora ni ko ti ora no jono maa ngi nii bilaay walaay taalaay tarmene laa dëgg ñooy doomu ñaawa lañ di daw ñu dërëm yow ti ora bilaay walaay taalaay bu la jàppee xam ne doo dërëm waaw doo sàcc doo bandi doo sangu tamit gaan yow nee naa la yow combat bi musul tar ni nga yambare ba jël sa loxo ba teg ko ci garabu kooku bu mu méngoog moom booy nga xam ne doo dërëm billaay walaay taalaay yow booy doo nday bandi boobu doo waay yow booy doo ñu nday baay ñun xalima nday coow la ñu bindee ñun wéruñu dañoo nday dof billaay walaay taalaay mafia baa ngi ni ñun ragaluñ waay bu ragal nday loolu waay yow gaan yow man maa ngi nday sa kanam waay da ñun booy doo leen bandi doo leen lëfal ndeyam